ñu tàmbali nuyu ñiy seetaani déglu sénégalaiserie yi maanaam daal mooy suñu mënin ayu bés bi nag bu tey dañ ko tuddee Darling Corps ak Garde du Corps su doon dañ koy taalif daal xam naa ne ñooy ànd bon li jot a xew nag ci aéroportu Casablanca bi Maroc ca fan yële ci lu ñu jublu ndaxte li tax ñu tuddee ko Darling Corps xam ngeen dafa am benn woy bi fii Aïda Samba woy mu ciy tudd ñi wooyee ñu mokk poñ ñi daal mooy soxna yooyu nga xam ne daal dañoo nangoo sëy dañuy seey ci sëy bi ci woy bi nag def ci tudd première dame Marième Faye naan noonu lay sëyee ni daal moom daal soxna su mokk pooj la ku nangoo sëy loolu nag moom la ko ñëpp xamal te keroog li xew aéroportu Casablanca bi wane ne loolu sàcc ko ndaxte dafa am soxna su tudd Aïssa Camara daal moo dugg ci avion bi fekk Macky Sall di liir Marième Faye di wér ñu nekk première classe mu taxaw ne Macky Sall daal lu tax nga rey suñuy doom tàmbale ko saaga Macky Sall tontuwul Marième Faye daal moo jékki-jékki daal jóg daal di tontu dégg naa nag wax ji ñagas na seen diggante moo am nag ñu dox seen diggante bañ affaire bi sori soxna si nag moom ku ko seetaanoon tuuti waxuma la jiiñ Macky Sall rey ay nit waaye xam naa ne dana ndaxte fan yi rek gouvernement bi nee na Macky Sall ak gouvernement bi fi nekkoon ñoom Amadou Ba ak yooyu li ñu wax ci koom-koomu réew mi dara du ci dëgg ñoom daal dégg naa dañoo wane ay chiffres rek ay yoo xam ne daal yëpp dañ ko sos xam naa ne bokk na ci li mu fi naroon génne ndaxte gouvernement bi tam nee na ñoom Macky Sall ak ay gànkooram ñoo doon séddoo ay suuf def nañu yii ñoom ñoo doon complot ñoom Ousmane Sonko ba mënul dem présidentiel maanaam daal li waa Pastef maire fan at yi yëpp moom laal la naroon sippi Macky Sall waaye nag soxna si nag Marième Faye moom ku ne xam na ne bëggul sax kuy xool jëkkëram bul jege bul laal astamalaa nag nga bëgg ko toroxal Marième Faye nag dégg naa moom dafay li ñu naan tay si mooy genre karaté yooyu xam naa ne ku ko bàyyoon nag soxna si benn tànk bi la koy sànni rek wax ji jeex waaye nit ñi ñoo dox seen diggante gendarme yi ñoo ñëw jàpp ndaw si yóbbu mu fanaan foog naa ci kaso bi walla police ca ëllëg sa nag biñ ko yëgee Yacine Fall mi yor suñu bitim réew moom mooy yónnee ci ambassade bi nekk kii Maroc ne nañu utal ndaw si nuñ ko jàppale ci wàllu yoon looloo tax mujj gi ndaw si bi mu demee taxaw ci kanamu tribunal bi fexe nañ daal ba ñu bàyyi ko mu ñibbi mu daal di demaat loolu nag ambassade bi kii ministère affaires étrangères bàkkoon na ko nee na daal ñoom bi ñu yégee ne daal am na benn doomu Sénégal bu am ay jafe-jafe biir Maroc ci wàllu yoon ñoom daal jàppale nañ ko ba mu génn li ci doy waar nag ci wax ji mooy Macky Sall tam doomu Sénégal la te loolu ministère des affaires étrangères tudd ko dafa mel ni ndaw si daal beneen xeet la joteeloon ñu tooñ ko ñu jàpp ko te Aïssa Camara ci li ñu xam moom moo fekk Macky Sall mu toog jàpp njàmburam mu koy xas di ko naan jiiñ ko ay rey nit ak yooyu te ministère bi moom ñaawlu ci loolu leen dafa mel ni sax su sañoon dañ na ci boole ñaw yow gisagoo dara sax yow ñu ngi lay xaar ndaxte fii mu ne nii
gouvernement bi fi nekk ñoom Ousmane Sonko surtout El Malick Ndiaye fan yi rek nee na moom ñoom sax dinañ fi sanc benn kuréel ci wàllu yoon haute cour de justice ndax ñu woo ministre yi fi nekkoon yëpp te xam naa ne ministre yi la tudd waaye ñàkkul ñu xalaat ne tam Macky Sall war nañ ko woo laaj ko yenn yi waaw loolu tam de toute façon saa yu waree doxal yoon nga xam ne Sénégal dëkk lu ñu naan état de droit dëkk boo xam ne yoon moo lalu ci doxalinam loolu moom ñëpp a koy laajte léegi nag wax ji mooy élection yi su jotee 17 novembre ba ñu xam kan moo gën a diis assemblée nationale lii ñëpp di xaar mooy li fi Macky Sall defoon amnistie bi nee na dafa xëy bés ne li fi jotoon am nañ ko suul teg ci suuf bu ko kenn tuddati jamono yii nag waa nguur gi ñoom Ousmane Sonko ñoom Malick Ndiaye nee nañu ñoom loolu duñ ci dal faaw ñu woo ñoom Macky Sall ak yooyu feeku leen ay xaalis yoo xam ne nee nañ dañ ko luubal ba pare nag ñu àtte leen ci li fi jot a dee loolu nag lu baax la ndaxte juróom-ñetti fukki nit doomu Sénégal yu gaañu te kenn mënuloo wax kan moo leen faat ak naka la nañ dem ba tollu foofu loolu moo jaaduwul ñu ngi ñaan nag léegi nag yéene néeg la borom a cay fanaan nañu moytu nag ñoo Malick Ndiaye suñu perte majorité bi ñii ñëw dellu si ci amnistie bi ndaxte amnistie bi moo génnee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi suñ ci delloo nag ba dindi ko te ñoom amuñu majorité gëm naa ne waa Pastef dinañ am ay problème mais loolu nag tollooguñu foofu fi ñu toll nii mooy nañu dem ci élection yi ci jàmm élection yi nag li mu nar a indi ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy dina leeral luy ñëpp di laam-laame 2000 mars ba léegi ñëpp a ngi naan Ousmane Sonko moo tax ba Bassirou Diomaye Faye falu am 54% ba nga xam ne fii mu nekk nii lépp la Bassirou Diomaye Faye jébbal Ousmane Sonko muy def di dindi di doxal te kenn mënu koo wax lu mu kii bi mu ne du ma dem defi déclaration de politique générale Bassirou Diomaye Faye defe na ko ni mu ko bëggee léegi nag élection yaa ngi ñëw législative yi su dee Ousmane Sonko deful 54% maanaam du tolloolewul ak Bassirou Diomaye Faye wala rawu ko su boobaa nag wax ji dinañ ko taajaat su dee nag moom ñeneen ñi ñoo ko raw opposition bi nekk fi tey su dee ñoom ñoo jël majorité bi ci assemblée bi Bassirou Diomaye Faye dina ne Ousmane Sonko su doon yow yaa ma fallu kon yow 54% lu mu néew di nga ko def ba lu ko ëpp su boobaa nag su dee ñeneen ñi ñoo jël majorité bi opposition bi dindi Ousmane Sonko ci gouvernement bi kenn du ko mën a xase ndaxte loolu wàllu élection la loolu nag ñëwagul li ci kanam rawuli bët ci àllarba bi moo doon 9 octobre moo doon anniversaire u Léopold Sédar Senghor su ko fi fekkoon dina am téeméeri at ak fukk ak juróom-ñett 118 fi mu tëdd nag xam naa ne war na jaaxle ndaxte moom bi mu fi bàyyi dëkk bi ay ministre mag ay ministre des affaires étrangères ñoo xam ne dañu amoon ay gëdd mënoon a wax mënoon na lay moom premier ministre des affaires étrangères am bañ na ko ba avocat loolu maître Doudou Thiam nga xam ne waxkatu ndaanaan loolu xam naa ne nag Senghor fu mu tëdd moom su dégloo suñu ministre bi nga xam ne neen moo tuddee boppam gros calibre Yacine Fall dina jaaxle torop ndaxte keroog bi moom déjà ni muy waxee dafa xaw a doy waar
ci francophonie bi nag dafa am benn journaliste bu ko doon laaj naan ko ndax Sénégal léegi dafa bëgg dem ci kii ndaxte Bassirou Diomaye Faye ñëwul ministre am la yónnee yooyu mu nekk fa di lay di expliquer kenn xamul ba ne nag ñoom sax Sénégal mënuñ topp ci gannaaw francophonie ndaxte position Sénégal comme ñun ñoo jiite yelleefu dëkku Palestine ñun ñoo njëkk a jox Yasser Arafat passeport ba ubbil ko fi ay bureau ñun daal mënuñu mel ni kii léegi nag mu am ci benn kàddu boo xam ne ci tubaab inaliénable la ndaw si daal tën a ticc pour waxee ko noonu inaliénable wax na ko juróom yoon te ba léegi leeru ci suñuy nopp ma ne ko nag soxna si da nga koy kii nag xam nga moom moo yor suñu kàddu ci àddina bi su dee nag moom ay waxam dafay doy waar kàddu Sénégal danañ ko néewal ma bëggoon nag léegi-léegi balaa muy dem ci ay interview mu seet bu baax lu muy wax ba pare nag mu entraîné loolu daal laa ko doon tegtal ndaxte inaliénable nag wax dëgg yàlla jafewul wax foofu laay teg waxtaan bi ba beneen yi.